Modou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf ndox du bàyyi yoonam gi ñuy wax ko weddi xoolal ci Modou Lo combat bi woon démb diggam ak Ama Baldé yéenekaay yu bari ñu xëyandool ci la ñu xëy bokk ci ñoom record yéenekaay mi ñuy wax ne roi des arènes mooy Modou Lo tey la ko gën a doon ñi koy xalaata doon nañu tekki seeni jaaj ndax buur bi faatoogul jegewul sax kuy jeexal te wane na ko démb ci arène nationale ba ne ci lu matul minute maanaam ci 52 secondes ci la Modou Lo corrigé Ama Baldé journal bi boole ko ki photo yu Modou Lo jàppee Ama Baldé sëggal ko di ko yónnee ay parrainage maanaam ay kurpañ yu wex xatt tàng jër boole ko takarnaase di ko nokk sa ko rokkas ba sëll bu ndaw ne sëlañ def 4 appuis arbitre ya dem mbaar xooli vaar ca la ñu jox Modou Lo ndam li bés bi le jour nañu Lo écrasé na Ama ba far ko rasé wat ko parrainage yam ko doon jox mu di kurpañ yam ko doon dóor ak yam ko doon rokkas ba mu ko sëggalee bés bi le jour nee nañu toll na ci ñaar fukki kurpañ ak ñaar 22 coups sunu lamb bind ne Modou Lo téye war na koronam ba mu dëgër lamb bi démbam ji sunu lamb nee nañu mooy lambam ju njëkk ci arène nationale Le Quotidien nañu sëll bu ndaw lap na ci ndox mi Ama noyé dans l'eau l'observateur feelu ko di ñu xamal ci xët mu njëkk ne Lo maanaam Modou inodore incolore bu nuppi ànd ak téeméeri saveur ndax Ama Baldé dafa ñëw ci lamb ji geetaru ba dëgër lu ne mu takk ko lu ne mu laal ko lu ne mu diwoo ko lu ne mu sotteekoo ko Modou Lo moom ñëw may ko simple bi takkul gàllaaj gu ñuy gis jàkkaarloo ak Ama Baldé rokkos koy kurpañ ba mu def 4 appuis Khalifa Mohamed Traoré di préparateur mental ni ñu ci l'observateur li Modou indi démb ñi ci lamb ji ak sëriñ yi ci lamb ji war nañ cee jànge Zallo di mbër mu sippi di ñu wax ci l'observateur njuumte yi Ama Baldé def ba tax mu ñàkk combat bi ki ko xañ di xarañ loo lise ko nee nañu tey la gën a xarañ la Sénégal nañu ci 50 secondes ci la Modou Lo joxe Ama Baldé ab toroxalam source nañu duma na ko delloo ko palaasam jëlaat koronam tëyi ci lu matul minute yéenekaay bi nañu Modou Lo moo aay ci mbëri Pikine yi TFM moo aay ci lamb l'observateur moo ko bind ba dolli ñu ci ne couverture royale la télévision Futurs Médias def ci combat royal bi woon démb bërkaat yi démb décret bi président de la république def ci Sénat commission électorale nationale autonome wàcce fa ña fa ne woon teg fa ñeneen dogal baak décret ba mooy mbambu ba léegi li ko waral Walf Quotidien nee nañu mooy dafa am ay rëq-rëq yuñ ca nemmeeku ndax ca ñu fal da ci am ñoo xam ne nee nañu dañoo amee ak piite ci wàllu politique am na ci ñu def cumul de mandat docteur Mbaye Cissé dib chercheur spécialiste en étude de droit comparé ne ñu ci Source A Macky Sall mi ko def xëtt na protocole additionnel bu CEDEAO journal Tribune bi nañu décret bu Macky Sall bi scandale ndax Abdoulaye Sylla ma ñu fa tabb dafa bokk ci membre yu conseil constitutionnel yi Bougane Gueye Dany borom gëm sa bopp duñu xamal ci yéenekaay bi ne décret bi légal ndax mënut a démissionné ca conseil constitutionnel sans mu defee ko ni ko yoon santaane ci le mandat moom Bougane Gueye Dany mu fay jug ci rëq-rëq yi am ci nomination yi président Macky Sall def bay sàkku na ci juriste yi ñu génn gindi askan wi leeral la leen ci lënt-lënt yi am ci décret bi journal Life moom décret polémique la ko tudde ku lakk mburu tudd ab dëkk reporté gi ñuy wax ci élection présidentielle yi point yi actu mi ngi laaj bu amoon tey ji njariñal kan lay doon ndax bu Macky Sall lay doon moom mi tànn Amadou Ba def ko candidat Benno Bokk Yaakaar am ñu koy dingat ak a contesté ci ak langam ndax njariñu Ousmane Sonko lay doon moom mi ñu tëj ba pare rajo ko ci liste électorale yi wala ndax njariñul Karim Wade lay doon moom mi ci alamaanu 138 milliards yi rassemblement pour la vérité dëgg mu wóor di parti Pape Modou Fall bi point actu nee nañu ñoo ngi mel ni fitt gu mbër sànni ci parrainage yi ñoo ngi wane seen bopp bu baax a baax ca diwaanu Bawal ndax dajale nañ fa candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba parrainage yu toll ci 24 250 te nee nañu loolee ab téeñ la rek ndax seen yéene mooy yegg ci 50 000 parrain Source A mel ne ku naan ñu waa kër Macky Sall yi seen yaram dafa tàng jëri ci wutum parrainage firnde li journal bi nañu mooy ca Kaffrine député bu Koungheul bii di honorable député Fanta Sall dajale na fa lu toll ci 7790 parrainage teg ko ci loxoy coordonnateur collecte parrainage bu Benno Bokk Yaakaar ca Kaffrine di ministre Abdoulaye Seydou Sow ministre Cheikh Oumar Anne ci lii quotidien journal bi nañu école morte gi yenn jàngalekat yi di woote ca lay wax ci communiqué bu mu def moom ministre éducation nationale mi ngi ko fay ñaawlu boole cekki di dànkaafu ñu ko bëgg a def Vox Populi nañu waa SAEMS ak waa CUSEMS yi woote journée école morte ci talaata ji ñoo ko tax di wax journal bi bind ne ministre éducation Wade gi gaal loo ci gu jóge woon Sénégal doon dem Espagne yeboon ay migrant gaal ga mu mbëkk benn xeer xar fukki nit ak ñett faatu ca am na ca lu mat juróom fukk yoo xam ne ba léegi kenn gisul